سألت ربي خالق الكونين. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. yassara li muyassirul asiri مختاره لي بلا مسير يسر لي ميسر العسير مختاره لي بلا مسير ولا العين لسواي مدبرا بما خلاص يدوم دبرا مها تواجع مكاره ليا باخنا باب سري وخوليا هل رديت وخني رادي بلا مكارح ولا أمراد رد لخير يجاتي سيطانا من دي والمر ولو تانا فرع لخير يجاتي العين يساقه لخير المحين هديتي من الإله والنبي كل يدي سفر وسفة نبي توفيق هاد خاد الهام خرب ديالي ما لهم بغام بدل برب خيب أعزني من خلم وخيب لا يتوجه لنغو متب أني مخد مكاره وتعب صحابتي بخير معونا كتبت وكن حبدا خديما قد سبت سكر لي ميسر عسير مختاره لي بلا مسير سكر لي ميسر عسير مختاره لي بلا مسير سبحان ربك رب السماء يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëfati borom Tuubaa jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. ñu ngi nuyu mboolem suñu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi di leen siyaar di leen baalu àq te di leen ko baal di dite nuyu bi siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba naa rek mébét yi mu yéene liggéeyal borom Tuubaa ana àgg ci barke suñu Tuubaa di ko ñaanal si ñam di moo demee defal dogal maam Cheikh Ibrahima Fall waaw di ko ñaanal suñu jëwriñ ci liggéey bi ñu liggéeyal borom Tuubaa ci xasida di sëriñ Amsatu Mbàkke moom Cheikh Souhaïbou mbokki jullit yëpp nag gisee jotaay bii tey ñamal fii ci barabu daara Jaalibatul Maraaxib ngir sunne sant borom Tuubaa ak fàttali ko mboolem ay daw yu jiite ji moom la doon amal waaye am na guddi àjjuma koo xam ne mën nañ ko jiitale ngir defal ko maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy baabul muridiin képp ku bëgg a àgg ku baax ki foofu nga jaar ci maam Cheikh Ibrahima Fall bu na bunt yi nga mën a jàll moo tax nag ban jàppee bisi bi le 16 février di si santaat borom Tuubaa di ko njukkeel ci toofe ak ndëm ak ni mu defal waaye di doole santaat maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam si ne képp ku jëriñu si ku baax ki rek amal nga ko njukkeel moo tax ñu def guddi maam Cheikh Ibrahima Fall ci guddi ajjuma tudd yàlla jàng xasida ak dafa ko addi maam Cheikh Ibrahima Fall suñu bay seen mi nga xam si ne moo tax moo doon jiitee si sikar si démb fi guddi ñu ngi koy jaajëfal sa sant ko sa ñaanal ko suñu bon doole ko gàttan ak wér ak mboolem waa ahlu kuréelu sikru laay yëpp rek bàyyiwuñ kenn waaye bu ñu xëyee tey ci ajjuma ji dañu xëyee ci alxuraan daare Serigne Cheikh Touré tey si Roansir fii si barab bi la ñëwoon jàng na fi ay limu ay kaymin ak tamit waa daara Serigne Afia Mbacke mi nga xam si ne si daaraam na nekk dafa nam ci alxuraan moo jëm moom teew ak Baye Lahat Jaw mi nga xam ne moom la àndal liggéey bi ñoom tamit ñëw nañ fi jàng nañ fi ay kaymin alxuraan daara Islaahu daara tamit ñëw na fi si waxtu suba gi tamit jàng na ba nga xam si ne ñu ngi bëgg a julli ji àjjuma ñu def ñaan dem julli ji bu ñu ñëwaatee ñu continué liggéey bi foofu lan tollagoon ci programme bi waaye programme moom day wéy di continuer ba nga xam si ne day yi nga xam si ne nekk nañ si koñ bi bu ñu waxee daayira Fathul Wahabul Karim ak daayira Miftahul Muna
ak daayira soppe Cheikh Mamadou Fadal ak daayira soxna maam Jaaratullahi Mariama Bousso ak daayira soppe maam Cheikh Rahane Fall ak daayira ak kuréel gi nga xam ne si ne ñooy kuréel bu bëgg Bàmba c'est mooy waa Ahlu Xasida yi nga xam ne ñoo nekk si koñ bi tamit ñoom si guddi gi ñëwoon nañ bi ñu xëyee suñu Cheikh jëwriñ teewaat na ci barab bi àndaat ak ñu durus xasida yi kon nag loolu lépp rek ne di ñaan ci barkeb borom Tuubaa suñu borom nangu ñu araf alxuraan yi ak araf xasida yi ak berne yi si def yëpp mu woon ay ak yi nga neen sa sattul ko mboolem ab fab jullit nekk ci kaw suuf waaye nag jiital si suñu nga xam si ne mooy suñu maam yi nekk barsàq ak suñu wëllëre yi nga xam si ne jiitu ji nañ ñëpp suñu borom doon leen ndimbal ak tawfiix xam ak taysiir ak xéwal yaatu si barke suñu Tuubaa ñi nga xam si ne def nañ seen ñaq ak seen doole ak seen xalaat ñëpp daal sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp ñaan si barke suñu Tuubaa daal nan borom Tuubaa gàttanul sa nangu ñu jëf jig liggéey bi moom lépp lañ ko da ngay jaare si jëmmam ji rek ndax ñun duñ si dara lépp moom la waaw bis bi de bu juumut ko 2011 ba léegi ñu ngi koy tàmbali di ko taxawal fii ci barab bi waaw boobu ba léegi ak yokkute rek lañ ci gis ndax bis bu nekk ñu ngi ciy ànd ak ay kilifa yu mat kilifa waaw rawatina nag Serigne Cheikh Mbacke moom suñu am surtout ndax démb rek maa ngi déggante moom amul benn gàllankoor dana teew ci bis bi ndax daan na si teew am na nataal yu nekk suñu ginnaaw boo nu gisee si barab bi la woon waaw loolu foofu daal lañ ko jotoon a tàmbale ba léegi waaw bu dee ndaw ñi nga xam si ne dëgg mën nañ lii di mbindum borom Tuubaa mi waaw mbind mi moom waaw naan moom mos xam la sa boo nee jàpp ko rek te nga bàyyi sa sellal ko waaw moom moo lay tërbiyal boppam ndax bu dee xasida gi nga xam ne mooy sunu fas si liggéey bi di xasida Jaalibatul Maraaxib wa bi kitaabati rabbi ku lu ma tax ni ma ci rabbi googu suñu borom moo lay tërbiyal boppam moom da tudd si jaalibatu waaye xasida googu si làmbool takkook moom sellal ko dana defar sa jëmm def sa doxe def sa waxin ba ku la gis xam ne xat kii am lu nekk ci moom waaw bu dee barab bi nga xam ne mooy jëmm war ma xasida ndax ñun dañoo war ndax borom Tuubaa diir lim nekk si tukkeem bi lépp amutoon jot benn waxtu waaye lu jot lépp nag mu nekk ci liggéey la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di sant rek kon nag loolu bu ñu ko indilee defal ñu ko wicc ñu ko fi la sawar mooy ñu sàmm ko sa toppatoo ko man sawar lépp ñu def ko ngir jëmmam ji rek ban see puukuru ban see def leneen jamono ji nag soppeeku na wax yi bare na waaye ku na dan na borom Tuubaa bañ ngaa boole leen borom Tuubaa féetale fépp ndax bu dee bare bi ñuy gis nii ñëpp ndax ab tàmbali moo mel noonu ban koy door sewoon na loolu waaye waxtu fu nekk rek borom Tuubaa mu ñuy wan boppam ci zaahir ak si baatin kon nag loolu lépp ndimbal la ma ak tawfeex doon na at yi tollugut foofu bu dee gudd noonu waaye daal mbind moom ku ne boo ko jàppee te gaa bàyyi dana la jub fa nga xam ne am murit fa mu bëgg a àgg foofu dana fa àgg incha allah kon nag la koy waral dëgg-dëgg nag mooy tegtal bu mooy jàpp ko rek te kaa bàyyi sa di ko sellal di ko warmaan fonk ko nag ndax lu mu bari sa fonk ko warmaalu ko njariñ la du mën a feeñ ci jëm nit kooku du si mën a jariñu fonk ko nag ak warmaal ko ak bàyyi ko waxtu nekk nga koy saytu ndax ay jëmm lañ xasida googu goo si jàpp rek jëmm la boo ko warmaalee dana dem ba mu wan la boppam di la warmaal di la defal loo xam ne si ne doo ko foogoo ko woon tax kon nag lañ ci soñ ndaw ñi moom ñu gën a góorgóorlu sa gën a jàpp xasida jamono ji soppeeku ne jukko yi ñu bare bari yàqu na waaye ku takku xasida lu bare bari boo takku ak moom dana defal ba nga xam ne yi xew yi lu bare du la mën a fëkk du la mën a jëmale si yenn xeet yi yenn xeet safaan yi kon bu àdduna jub bu mbaaxoo doon jàng xasida lu bare bari duñ ko dégg si àdduna bi wala duñ ko dégg Sénégal gi ñu nekk tax sa lu bare bari luñ ci bëgg a jañ danañ ko jan luñ ci bëgg a ñoddi danañ ko ñoddi ndax borom daa def na si lépp waaw bu dee ñi nga xam si ne daal ñoom laan àndal ni ma waxoon rek déer yi nga xam ne ànd na ak ñoom ci liggéey bi bu ñu tuddee déere Miftaahul Muna tudd déere Fatahul Karim tudd daara Islam daare ni tudd déere soppe Maam Cheikh Rahane Fall tudd déere soppe Cheikh Amadou Fadal ak ba si waa déere xaddaay xool faddaa il ba si waa déere waa kuréel bëgg Bamba waa Ahlu Xasida ak kilifa yëpp ba si sëñ Ñaafitu Mbàkke ak sëñ Cheikh Mbàkke ak Serigne Baara Mbacke ak Serigne Moustapha Ndiaye mi nga xam ne seen loo xam ne nekkoon di jàngal Alxuraan ak suñu mbokk koñ ñi nga xam si ne ñoom nekk ci biir koñ bi ak ñi nga xam si ne ñoo génne nekk bitim réew
ñoom ba ñu si bare def nañ si seen doole poos def nañ si seen doole kon nag ñëpp rek ba si ak daara alxuraan yi nga xamante ne teewoon nañ fi doon jàng alxuraan mu waa daara kuréelu Taysiroul Assir suñu Cheikh Touré di nekk seen jëwriñ ñu ngi sant ñëpp bàyyiwuñ ci kenn ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa ñi nga xamante ne moo ñu boole ndax ñi fi ñëw ñëpp man sama jëm pas-pas ak yitte ak bokk gën bokk borom Tuubaa moo ko waral ndax kenn ku ne dagg say yitte ñëw dagg guddi gi nga dagg say yitte ñëw ba ci nga ñëwaat ba gaa àndawaat ak ñun temps ñu bare war a nekk war a lijjël seen i déer ak seen i lan war a def seen ndogi bopp waaye ñu dagg loolu lépp ñëw ko ngir borom Tuubaa boole gi ñu boole moo tax ñu ñëw ànd ak ñun loola waaye lii lépp nag dañ koy delawaat sëriñ bi rek ñi nga xam ne moo ñu boole ñaan ci barkeem mu doole ñu kattan ak tawfeex ak xéewal yu yaatu yoo xam ne daa nañ si mën a jëriñ mën see jëriñ mën see liggéey borom Tuubaa doole ñoo gàttan doole ñu féete fépp am morotam di àgg rek mboolem ki fi ñëw ba si suñu waajur yeeg suñu baay yeeg suñu bàjjen ñëpp rek suñu borom féete dafa ñu tawfeex googu ba ku ñu gis doo gis lu dut melokaan mu saa dex rek lan la ñaanal ba nga xam lépp luy këfaat lépp luy yàq suñu borom fegal la ko lépp luy njëriñ ak i tawfeex ak i xeewal suñu borom ñoddil la ko si barkeb Serigne Saliou. di siyaare waa màggal gi yëpp màggal gi daa moom tubaarkàlla macha allah yàlla nañ ko fekke ay déwén yi déwén màggal gi daal laaw la cat màggal gu neex la di ñaanal nag sëñ Jibi Ndi mi nga xam ne moo ko commencé daal ba muy tuuti ba léegi ba ni mu nekkee mag di ko ñaanal ci kàttanu yàlla yonente beeg Serigne Touba lu man ren yàlla na ko gën a man déwén di ñaanal papaam ñoom itam ñu yàgg fi di ñaanal tantaam yi di ñaanal xaritam yi ngay nag xam ne nag ñoom ñuy itam nag di jàpp ci kaamil yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal daal di leen jox seen wàccuwaay yàlla nañ dund ba di ko mën a ba ay sëtam di ko defal moom itam yàlla na ko yàgg man daal ci kàttanu yàlla yonente beeg Serigne Touba sëñ ji bi daal moom ñi ngi koy ñaanal moom fa mu bëgg a yegg yàlla na fa yegg ndim sale bak sëñ Fallou سألت ربي خالق الكونين Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.